فر لغير جادي لعين يسوقها بخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي سفت وسفت نبي توفيق آدنا قاد والإنحام عد بياني ما لو انبيام Sëriñ Hamza Mbacké ak mboolem njabootu xasida yi ñoo ànd di la siyaare ci guddi bu tedd gi waaye di la siyaare ci pàkk bu sell bii di Porokhane te Porokhane mooy Furxaan rek mu mel ne alhamdulilahi rabbil alamina sun borom defal na nu tawfiq ba màggalu Porokhane gu ne alxames jëcc jëkk nga xam ne moo sës ci màggal gi ñu bokk daje fii teew fa barabu soxna si fanaa di fee jàng xasida yi ba ñu julli fajar loola di laytaay jëm ci bis bu mag bi nga xam ne mooy màggalu Porokhane kon sëriñ am sa dina ne mi ngi lay siyaare di la ndokkeel waaye di la sant Sëñ Tuubaa tey ñaan sunu borom mi nga xam ne def ak dindi ci loxo la nekk mu gën laa wéral tëbb la kattan te bàyyi la ci sunu kanam ba yéene yu rëy yi nga xam ne ëmbal nga ko sëriñ bi waaye ëmbal nga ko njabootu sëriñ bi waaye ëmbal nga ko murid yi lépp nga fecc ko ñu jariñoo ko ndax dañuy dégg ci say wax ngay wax ne li ma yéene sama bopp laa leen yéene te waxoon nga bu yàgg na sëriñ bi am naa ci tawfeex kon da ngaa bëgg ñun ñëpp ñu am tawfeex Sëñ Tuubaa waxoon nga fi ne xool leen ci man te ko xool ci yow dana am Sëñ Tuubaa kon Mbàkke yàlla na nga fi yàgg ci wér sëriñ am sa bii nag yow rek lay topp yow rek lay déglu ba nga amee yëg-yëg ci ne tawfeex junu suñu borom defal ñu dëkk Tuubaa dëkkal fi Sëñ Tuubaa yàlla na ci àjjuma ju ne ñu yendoo sant suñu borom ci dëkk gi ñu dëkk ak Sëñ Tuubaa nga amoon yéena ci alxames àjjuma ju ne ñu bokk daje waaye nga xool jamono ak xataay bi nga ne nañ ko def ñaar te fas ci lépp sëriñ am sa dane bëgguk sëriñ bi daa war a wéy ca saase ñaareelu àjjuma ba mu jàllee rek la ñu sàkk ab kuréel ci ahlu xasaayit boo xam ne àjjuma ju ne bu ñu jullee fajar ba noppi digganteem ak julli timis danañ fi jàng jëy sunu nóoru daare nii teg ko ci loxo nga teg ko ci loxo Sëñ Tuubaa booba tey mi ngi dox mu sa dog ànd ak sëriñ Ibrahima Guèye mii ak sëñ Abdoulaye Touré di ñëw Daaru Minaan gannaaw jullik fajar séddoo fa ab nóoru daarin di ko yëkkati te bokkut ak jëy sunu nóoru daarin bi nga xam ne moom la ñuy jàng te bu ñu jullee timis alxames rek am na ci kuréel bu sëriñ am sa tànn boo xam ne ci muxaddamaatul xidma la ñuy dox bu ñu jullee timis rek tàmbali nañ muxaddamaatul xidma ku jàng jox sa morom ku jàng jox sa morom ku jàng jox sa morom xidma bi di dox ñaar fukki waxtu yi ak ñeent ba ñuy julli timis ci àjjuma ji xidma bi day wér lépp ñuy julli ci sallallahu alayhi wa sallam te di ko jaar ci waxi Sëñ Tuubaa ngir dundal sa kàddu goo gii foofii la sëriñ Amsatu nekk foofii la ahlu xasaay di nekk lépp nag ñu ngi ci jublu bégale ko Sëñ Tuubaa sa jëmm ji Sëriñ Tuubaa bàyyil nu ko fi te Sëriñ Tuubaa def ci ak wér xam naa sax ku ko dégg da nga naan ana yàlla waaye waxoon nga ñu ne ku woo sëriñ bi boromam mooy wuyu te def ak dindi suñ borom mi ko mooman moo ko teg ci loxol Sëñ Tuubaa kon sunuy wax ak sunuy jëf lépp ci sëriñ bi lay yem sëriñ bi moo jote fa boromam moo nu dimbale ban jot si fi moom waaye daal sëriñ bi nee na mi ngi sant bu wér a wér a wér di xam le ne jàmbatuñ dara soxlawuñ dara lépp lu ñu bëgg a xëy wuti loola day fanaan si lu ñu war a gont wuti loola day yendu si te lépp yow a jañ ak ñot di moom ci sa loxo la nekk te lépp lu ñu ragal war koo jañ dañuy gestu dootuñu ko seen lépp lu ñu bëgg doon ko bëgg a yot dañ ko bëgg a ñot di day nekk ci sunuy tànk nga xam ne dañuy sëgg for Mbàkke ñëpp ngi lay sant ñëpp a ngi lay gërëm te loolu su ma ko waxee waxuma ko noonu murid yi rek ummatu islam bi yëpp a ngi lay sant waaye sax weesu na foofu mboolem kuy nit ca nite mi ngi lay sant ndax rahmatan lil alamin nga
sun borom day rahmaani di rahimi waaye rahmaani ji matal nga ko sëkk sa yërmande daj na mboolem ku yàlla bind kon sëriñ bi jërëjëf noo ngi sant bu baax a baax noo ngi wàcc kaddu yi wax aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax ginnaaw buñ nuyoo suñ mbokki taalibe yi ñuy tudd di tudd sëñ bi noo ngi nuyu mbokki taalibe yépp bis bii am na lu ma ci yëg mel na ni bisu bi yeesal la yeesal gi li ñuy njëkk yeesal moo di lan moo di yeesal ak jaayante rek gën a jaayante ak sëriñ bi rek ruuxiyan wa maanawiyan wa maddiyan ñu gën a jaayante ak sëriñ bi ci suñu ruux ñu gën a jaayante ak moom ci suñu maanaam doomu aadama la cay njariñ nu boole lépp gën koo jébbal sëriñ bi gën a jaayante ak moom maddiyan li nga xam ne moo di matériel doomu aadama dina ko am ñu mën caa teg bët loolu yi lépp dañuy boole yett yooyu yëpp yeesal ko suñu jaayante ak sëriñ bi jébbal ko ko ban man caa bañ a desal dara kon loolu dafa mel ni bis bii mooy loolu kon nag ñu yeesal ci rek suñu jaayante mat na ko ndax sëriñ Hamza mii dëgg na ñoo ko yilif ci wet waaye dama daa wax sama waxi taalibe dañu yoon wi moom ko pësif rek yaa jiitu yaay jóoriñ ji loolu yi nag da koo xeeñ ci sëriñ Hamza nee na da ko cee xam sax nag da ko cee yëgit nag moom alhamdulilahi lu mu doone boppam rek lañ ko mën a doone la waaye Mbàkke noonu yi rek la noonu yi nga ko defee rek la waaye am na lu ñëg yëg nañ ni suñu soññ ba bu ñuy yilifa itam yaa ngi ñuy soññ waxtu wu ne di ñu soññ ci sëriñ soññe woon ñu dara ci sëriñ bi rek nga ñu soññ gën a fàtte sa bopp ngir sëriñ bi gën a jox sa bopp sëriñ bi tey dàkk sëriñ bi fa mu gën a tawfiix ju rëy jii nga ci bëgg xaside yi jiital ko ci lépp loolu bu dee da nga doon jàpp dàkk rek jam nga moom kay nañ ko ànd ñun ñëpp nga diir ñu diir néew
nga tekk nu tekk ni yow suñu gëm kàttan loolu rek la laaj sëriñ bi rek moo mat a wut ki ko xam kuy wut kuy gëstu ku ne boo xamoon li xew sëriñ bi rek ngay wut man am naa yaqin ci ni sëriñ bi gën naa gindi ñëpp ci borom man noonu nii laa ko gisee borom moo ci def moo jëfe coobeeram ci moom rek borom moo jëfe coobeeram ci moom rek waaye mën naa gindi ku ne waaye mën naa gindi ku ne alhamdulilah kon ndokk nun alhamdulilah kon ndokke nun mais kii def ak dindi mu def boole noog moom ba kii dafa ko dindi mu def boole noog moom mu daal di noppale lool nag moom suñu borom ñun dañoo am tawfeex ju rëy moo tax suñu borom boole nu ak moom waaye liñ am yombul Serigne Touba neexul a xam te ñi ko xamit yéem na leen te ñi ko war a xamit xam nañ ko kon nag sant rek moo nu war waaye nañu roy sëñ Xamsatu mii ci bëgg xaside yi di ci dàkk sëriñ bi te buñ ko ci dàkkee mu gàttandu sëriñ bi léppam def na ko ci xaside yi ci jeex mu jeex tàkk ci borom wëlbatiku nag yéene jaam ñi lu mu yéene boppam